asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatul daari nañu koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci incha allah mandarga yi tegtale ne am nga gàllaaj gu baax wala am nga kaaraange bu la ñu dikk ci mandarga yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala mën na la koy wan ci gént fekkee takk nga gàllaaj gu baax wala boog yaa ngi jëfandikoo loo xam ne mi ngi lay aar yan mandarga ci gént moo koy tegtale waaye balaa loolu xam nga ne kaaraange wala ko aaru mi ngi tàmbalee ci sa jëmm jàll ba ci sa njaboot jàll ba ci sa alal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati maanaam nit ku nekk lam jilif da ca am responsabilité nag mooy mu aar ko ci zahir aar ko ci baatin kon ndénkaane loolu sa jëmm moo ci jiitu yow ci sa jëmmi bopp sa bakkan bi waaye responsabilité yooyu nag day ëppant doole ñi nga xam ne am nañ boroom kër kon responsabilité am ci boppam la ak waa këram boroom dëkk responsabilité am day sar ba ci moom day sar way ba ci waa dëkk bi ba ci boroom réew moom it responsabilité am réew mi lu ci mën a xew am na ci responsabilité am ci wàllu kaaraange ak yu mel noonu moo tax alxuraan di ñu jàngal ne di ñu bàyyiloo xel bu baax ci suñ bopp ñu waajal lépp wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli kon ñuy waajal suñ bopp ci zahir waaye aaya bi noonu ci zahir dugge noonu na ci kaaraange ak baatin duggee ak wattu sa bopp waaye xaj na fii ci kaaraange ak baatin lañ bëgg a wax ndax xam nañ ne ñu ci baree bari moom lañu xamee ginnaaw noonu zahir moo am bañ war ci jël ay matuwaay noonu la nooni baatin amee ñu war ci jël ay matuwaay te sax man nga ne nooni ci wàllu baatin moo gën a doyati waar ndax du doon looy foog buy ñëwit dalay bett ñaare te li ëpp ci liy gàllankoor nit mu war cee bàyyi xelam bu baax a baax te mu war cee wut kaaraange war cee wut ay ñaan loolu bokk na ci rab man nga ne li ëpp ci liy gàllankoor doomu aadama bu doon téeméer man nga ne juróom-ñaar fukki rab la rab nag ak xeetam bari na façon bu ma nee rab rek lu mel ni boo nee rab jinne dugg na ci rab yi cosaan dugg na ci faru rab coro rab bu lay gaar rab bu la soxore rab woo tooñ muy fayu yooyu yëpp mi ngi ci kon yaatu na beneen bi lu mel ne saytaane moom it mi ngi ci mooy li ñuy tuddee nitu guddi nga xam ne lu am la te lu doy waar la baatin na buy yàlla def ci ñenn ci nit ñi nga xam ne yàq la ñuy def te yaakaar naa def naa ci ay waxtaan yu bare beneen bi muy liggéey def wala di ko wax faj def gàllankoor nit ci liggéeyam wala ci yaramam wala ci alalam wala ci ak njabootam beneen bi lu mel ne wàllu cat nag buñ koy wax catal bët ak catal làmmiñ nga xam ne moom it bari na lu muy yàq lool ba ci gàllankoor doomu aadama ba ci sax faat ko te ñaare yii bu la ci dal ñaar du doon looy yëg xanaa léeg-léeg rek borom bi subhaanahu wa taala wan la ko ciy gént te li ci gën a bari nit ñi duñ ci bàyyi xel dangay jàppale rek mbir muy jaar jàll la kon man nga ne yi ku ci mucc ci
wàllu yi ma fi wax mel na ne mooy ëpp li muy gaar doomu aadama te ku ci mucc kon mën nga mucc ci lu bare ku ci mucc sa njaboot mucc ci mën nga yu bare yi gaar doomu aadama yu sonn doomu aadama ci sa dund yàlla mën na la ko teggil. kon kaaraange buñ ko waxee nag mën naa doon looy jàng wala di ko wax ay léemaay ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee ci léemu bu daa tëdd ak di léemu it ak njabootam loolu it ak jàngale la. mën na léemaay nag buñ koy wax alxuraan la tàmbalee ba ci li rot ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy sunna wala lu rot ci ñaani gaa yu baax yi wala léeg-léeg sax mën naa doon ay jat loolu it xam-xam bu wér la bu mat a bàyyi xel la it. beneen bi it kaaraange mën naa doon looy sangoo mën naa doon saafara mën naa doon xob mën naa doon reen mën naa doon xas mën naa doon leneen it nga koy jëfandikoo di ko sangoo. beneen bi kaaraange it mën naa doon looy naan moo xam alxuraan la moo xam ne jàng ci am ndox la moo xam sunguf la. beneen bi kaaraange mën naa doon looy suuroo mën naa doon it looy takk muy téere wala ndomba te yëpp mën a wax nag benn mënu cee dem bàyyi moromam ci ñi nga xam ne xam nañ wàllu faj xam nañ wàllu baatin waxuma ñiy wedd baatin ak ñi nga xam ne nag dañuy làmbatu ndax mbir moom ki nga xam ne da cee am xibra bokkul ak ki nga xam ne amu ci xibra loolu la Alxuraan di wax ne booy laaj fas al bihi xabira. nit nag bu fekkee dafa aaru dafa am kaaraange benn dalay aar ba du yegsi te loolu jàng nañ ko ci xadis yu bari ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ñaan mën naa bëri ak balaa ba bis penc te du wàcc. beneen bi lam wax ne addu'a silahul mu'min ñaan mooy ngànnaayal jullit kon kaaraange lu mat a bàyyi xel la. beneen bi nit bu amee kaaraange mën naa wàññi dangar ji comme niñ koy gisee ñaare mag ñi buñ daan def ngas nga xam ne jamono yi muy xew am na yenn ñaan yoo xam ne buñ la ko joxee ngas bu ñëwee dalay tisati mooy day jaar rek jàll nga xam ne kon loolu gàllaajo koy def wala boog am na xeeti yoo xam ne buñ la ko joxee nga jëfandikoo doonte jaan dala mat dootu am dangar te loolu kaaraange la misaal la ci wàllu kaaraange. kon mbokk mi may déglu incha allah bu ma dikkaatee yow ci beneen jataay wala jataay bii di ñëw ci coobare borom bi subhaanahu wa taala daan la may ay tegtal ci gént yoo xam ne bu fekkee am nga gàllaaj gént yooyu mën nay tegtale ne sa gàllaaj gu baax na wala boog am nga kaaraange bu wér-wér. kon mbokk mi maa ngi lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci liy dundal chaîne bi.